Saboor saar téeméer ak ñeent fukk ak juróom. ma kañ buur yàlla muy jàngi màggal ñeel Daawuda. sama yàlla buur bi naa la màggal teral sa tur ba faw bésoo bés ma di la sant di màggal sa tur ba faw. aji sax jee màgg te jara màggala màggal kii màggam amul kem. na maasoo maas di màggal say jaloore di biral sa njàmbaarte. sa leeru tedd nga jine ràññ ak sa jëf ju yéeme lay jàngat. sa dooley jëf ju raglu dees na ko jottali te sa màggaay maa koy yéene. sa mbaax gu réy dees na ko tari te sa njekk dees na ko woy. yiw ak yërmande aji sax ji kee muñ mer te bare ngor. aji sax jee baaxe ñépp di yërëm lu mu sàkk. aji sax ji lépp loo sàkkalay gërëm. sa wëllëre yi di la sant di tudd sa tedd ngay nguur tey dégtale sak njàmbaar. doom aadama xam say jaloore ak sa tedd ngaak sa darajey nguur. sa nguurey nguur gu sax dàkk sa kilifteef ñeel maasoo maas. aji sax ji daa sàmm ay waxam gore ciy jëfam. ku daanu aji sax ji wallu ku sëgg mu sigal. ñépp la wekk bët di yaakaar te bu jotee yaa leen di layal. tàllal sa loxo reggal luy dund ba xolam sedd. aji sax ji jëfinam jépp njekk la jëfam jépp ngor la. aji sax jee jege képp ku ko woo wall te muy dëgg. na meelu ku ko ragal mu sottal yuuxam mu dégg musal. aji sax jeey sàmm kuy soppeem di sànk képp ku bon. naa sàlloo sant aji sax ji na luy dund saxoo dëkk di màggal sell ngay turam.